lañ war a faj bala ñoo jàpp xale yi taxawal bu fekkee dañoo bëgg a dimbale daara yi dañoo bëgg a jeexal yalwaan ci daara yi ñiy jàng ci Sénégal ñi tànn alquran di ko jàng ay citoyen sénégalais lañ dañoo am droit ci budget Sénégal bi nga xam ne moom la ñuy wote pour njàngam Sénégal. Vous écoutez dañ cee war a jël fayda loo xam ne daara yi ñoo ko moom daara yi ñi leen subventionné at bu jot ñi seet daara yi nga xam ne ñi ngi tegu ci yoon am ay sëriñ daara yi jàng ñi subventionné leen dimbale leen waaye bu fekkee yow tabaxoo daara fayuloo sëriñ daara mënuloo régler daara école yii li tax ngeen man koo régler école yi gouvernement yi ñoo ko tabax ca Senghor ba léegi gouvernement yi ñoo koy tabax ku ci ñëw da nga buuxante ci ñaata école nga war a tabax ñi fay jàngee ñoo leen di fay daara yi tabaxuñ ko ñiy jàngee ci daara yi fayuñ leen buñ tabaxoon daara yi di fay sëriñ daara yi bu boobaa nag war nañoo recenser daara yooyu yëpp taalibe bu ñu gis ci mbedd muy saraxu ñi laaj ko ne ko yow ban daara ngay jàngee bu fekkee mu ngi ci daara boo xam ne gouvernement baa ngi koy dimbal goo xam ne war na koo doy walis saraxu bu boobaa ñi seet naka la ñuy jëflanteeg ak sëriñ daara boobu ak naka la ñuy jëflanteeg ak xale dëgg la àddina ñi bugg a avancer yëpp bàyyiwuñ seen xale ñuy taxawaalu ndax Amérique gële ku am doom te jàngaloo ko dañ koy nangu ci sa loxo yóbbu ko mu jàngi bu fekkee xale yi romb ci mbedd mi jànguñ dañuy taxawaalu bu ñu leen xoolee ba xam ne ñiy jànguñ dañuy taxawaalu ñi yóbbu leen foo xam ne dañ leen di jàngal man loolu d'accord naa ci waaye bu fekkee da ngaa fekk xale boo xam ne baayam daf koo yóbbu muy jàng alquran nga ne da nga koo jël yóbbu ko ci benn centre pour mu jàng métier yow yaay kan ba koy tànnal moom mustaqbalam te baayam tànn mustaqbalam ba muy juddu yëgoo ko bañ koy ngénte yëgoo ko yéreem yi doo ci dara la muy lekk doo ci dara bala nga ko orienté fan lay jàngee ak nan lay def war ngaa seet lan lay dund waaw